ya rabbana ya rabbana ya rabbana أجابني رب السماء والذي بالذي سماء ومن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyu jullit ak mbokkum jullitam di leen siyaar tamit ci gën gaa rafet siyaar di leen sant ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii tey ci béréb bii di kër Cheikh mu mel ne sax kàddu yi jërut guddal waaye kàddu yi cant la rek ak rafetlu teewaay bi di siyaare waa ahlu Firdawsi gépp bu mel ne buñ ci tuddee ku mel ne jëwriñ Moustapha Ndigal rek dana yóbbaale ñëpp kon li ñuy def mooy di sant rek tey teewlu ñu waxtaane jëmm ju màgg jooju. jërëjëf suñu Moustapha jërëjëf kàddu yi am na solo lool jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm yow am pëstef la di jëwriñ tamit ci ahlu Firdawsi gépp waaye nekk fii nekkal Firdawsi fii ci kër Cheikh jërëjëf kon sëñ Mouhamed ñu tàbbi ci waxtaan wi ñu bàyyi la nga nuyoo. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى الآل والأصحاب والخديم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سنبرم سبحانه وتعالى يقل ak taxawaayam te yokk kàttan bi barakati jaddihi Cheikh Khadim radiyallahu anhu di ñaanal Cheikh Mouhamed Mbacké yàlla yokk ay leeram dëgëral taawam bi nga xam ne moo ko fi nekk Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed yàlla kattanal ko Cheikh Abdourahman mbokk yi ginnaaw loolu ñu am mbégte mu yaatu ñëw ak yéen di waxtaan lu jëm ci guddik alayhi salaatu wassalaam gi ñi nga xam ne sunu yàlla bindee tey ci ak leeram la jël bind ci jaam yi waaye rasulullahi mi nga xam ne tey suñu doonee ay jullit ci yërmandeem ak mbaaxam ci la borom bi subhanahu wa taala sukkandiku bu def ni ay jullit rasulullahi yàlla suñu borom da koo jagleel loo xam ne mooy lépp loo xam ne wàcc na ci moom rek loola day xawee lu dul moom moo tax guddi gàmm mën nañu wax ne kawe na guddi gi dul moom am na ay xar baax yu ci feeñ day wax ne kamis li naarin ëpp fi at mel na sawara woowu nga xam ne sawara la woo xam ne du mat junni at sawara yu fayut guddeeg bëccëg suba ngoon mi ngi tàkk ñu wax ne guddi googu keroog bi rasulullahi leer fent na jóge ci asamaan si leeral mboolem pàkki adduna bi ba fu waay nekk di seen leer ga bi ñu xusuura xaysara leer googu dem na ba yegg ci pale xaysar bi nga xam ne mi ngi noonu Rom ak Makka ni mu sore nga xool distance boobu mi mel ne masalan keroog bi rasulullahi gën a jamono bu fekkoon fii ci Taayif la ko defee leer ga leer na ba leer mboolem pàkki adduna bi ba fu waay nekk di seen leer ga ne màggaayu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam kon loolu di ay xar baax yoo xam ne bokk na ci yenn ci yi nga xam ne guddi gi ëndaale na ko muy guddi goo xam ne guddi promotion la ci ab jullit guddi la goo xam ne lu ci waay def suñu borom subhanahu wa taala fay la ko leneen lu ko gën a xam te danañ ñëw ci képp ku ko dundal la la ci mën a fekk dañ ci mën a jële comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee temps bi bi sunnati bu ko def la nga ciy jële danañ ci ñëw incha allah. waaw jërëjëf sëñ Mouhamed kon ñu ñëw ci sëñ Moustapha moom ñu nuyoo te ñëwuñu ci melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ok jërëjëf sëñ Mouhamed tey jërëjëf sëñ Mouhamed Mbacké ci gan ak jamono sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak leer gi nga xam ne indaale na ko muy leer goo xam ne ci tënk mën nañ ne leer gi adduna bépp la leeraloon ndax yim fi fekkoon mu doon yu gënoon a màgg yuñ gënoon a favoriser da koo leeral ba noppi lépp loo xam ne ay caaxaan la woon ñu defoon ko fi da koo màbbal ngir ne leer googu leeru dëgg la waaye daa ñëw pour dàq lépp loo xam ne ak neen la moo tax ci noonu la ñuy toftalee rek comme ni ko sëriñ bi indee ci xësidaam gi nga xam ne mooy jazbul xulub ci melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko wax ne ko wa innaka la ala xuluqin azim mu mel ne lii ñuy wax lépp sëriñ bi da ko dëxañ ci biir wa innaka la ala xuluqin azim boobu ndax si Muhammad ñëw nga ci léegi
ci gan ak jamono gi ak leer gi mu indaale ñu fas yéene cee toftal kon melo yi nga xam ne amee woon na ko ci jëmm moom Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi waxtu wuy commencé ci yonente bi ak lépp lu muy wax ci moom day baaxoo julli ci moom ñaan tawféex ak i may dolli ko ci moom muy doog a commencé ngir fam tegoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak teggin yi muy amee ci buy wax ci moom moo tax muy commencé di ko melal mel ne da nga koy imaginer nga xam ne ni mu koy waxee day mel ne yaa ngi jàkkaarloo jëmm ci tedd jooju di xam nam mel moo tax mu commencé ginnaaw ba mu jullee ci moom ñaan ko ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dolli ko xéewal dolli koy may mu wax ne moom mi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala may na ko ay may te may yooyu yëpp mu ngi aji desal ci ñooñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i sahabaam lépp mu desal ko ci Seexul Xadim ngir fam tegoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xulifa wal xalqa faaxa xulufa kal xalqi wal tusallim nga xam ne bayit woowu day wane ne mi ngi commencé di jëmmal yonent bi waaye di ko melal di wan naka la mel moo tax mu ne yow mi nga xam ne yow yaa ma diyee yow borom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaa ma diyee maa ngi lay ñaan te nga taw féexal ma maa ngi lay ñaan nga dolli ci ki nga xamante ni bindees na ko waaye mu kawe bindeef yëpp ci bindin ak ci jikko nga defal ko tawféex moo tax mooy wane ne wa faaxal xalqa xuluxaa wal xalqa faaxa xuluxaa mooy yooyu waaye ci maanaa wa faaxal xalqa xuluxaa mooy ki nga xamante ni kawe na ci bindin bépp mbindeef waaye tamit ci bindin ak ci jikko muy commencé di wax xadd kaana saa tawassuti fil xaddi jaali sutati walam yakun bil mufrati walam yakun bi adami walam yakun mutahama walam yakun mukalzaman bal faaqa kulla man zama min muntamin li aadami sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doonoon ku diggu doom nekkutoon koo xam ne dafa njooloon lool wala mu doon koo xam ne dafa gàtt waaye dafa diggoon doom nga xam ne ngën ngaa rafeti mbindi lañ ko bindee moom sallallahu alayhi wa sallam waaye ci cër yi dafa jotoon lool nga xam ne baaraam ya ak loxo ya ak tànk ya lépp dafa matoon jub kocc dara manqué wu ci mu ne noonu la meloon waaye nekkutoon koo xamante ni itam dafa ëppoon ci nit ñi da ngay gis koo xam ne day ëpp xëy na noonu la ko borom bi subhanahu wa taala bindee wala mu dab ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu amu ci woon waaye tamit doontoon koo xamante ne nii dafa xeesoon xeesaay boo xam ne dafa jaxasoo woon ak ñuulaay waaye dafa xeesoon xeesaay boo xamante ne nii dafa xawoon a jaxasoo ak ay xonq-xonq ngir ca taar ba lay wax ko waaye tamit mu kon ne di ñu xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkutoon koo xam ne dafa fuqural maanaam dafa rëyoon dafa doonoon ku yam doonoon koo xam ne te loolu lépp li ko may mooy ragal gi mu ragaloon boromam subhanahu wa taala ak fu mu toll daan ko wéetal moo tax doontoon ku rëy lim daan mos ci aw ñam sax taxu ko woon demee noonu moo tax sëñ bi dana ko wax ci kanam loolu moo waral moo taxoon da boo ko gisee day mel na lu jeex ngir na sax bu daan wéetal borom subhanahu wa taala da daan jël xeer woo xam ne day xaw a am poids mu takk ko ci biir bi ngir am kàttan pour mën a wéetal borom subhanahu wa taala nga xam ne ak ragal yàlla kenn dëbu ko ci moo tax sëñ bi tagge ko noonu moo tax mu ñuy xamal ne nekkutoon koo xam ne itam dafa fuqooral ci jëmm waaye nekkutoon koo xam ne itam dafa rëyoon ci ay lex yi dafa maase woon ba noppi yam waaye tamit képp koo xamante ni nii dangaa cosaanoo ci aadama rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën a kawe maanaam dafa doonoon koo xamante ni nii képp ku masaana dox ànd ak moom rek moo lay sut donte dañoo dañ laa natt ci jëmm natt yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leer ñu naññ ne yow yaa sut yonent bi waaye waxtu woo ànd ak moom rek moo lay sut nga xam ne loolu jagleel goo xam ne borom subhanahu wa taala defaloon na ko muy lu am solo waaye tamit wa kaana waasi'al atan yadhaku bi tabassum doonoon na koo xamante ni nii ku yaatu woon ay wagg la maanaam ku yaatu woon ab dënd la nga xam ne lam daan dékku ak di ko muñ borom bi subhanahu wa taala dooti fi wàcce ku ne mel ku mën a muñ loolu wala koo xamante ni mën naa dékku loolu yow rek yaa am doole jooju pour jàlle la ko moo tax mu def ci yow yërmande ji ñu toll muy kon ne wa huwa jalilun ghullabu bayaaduhu musharrabu bi humratin wa ahdabu wa anjalun suurasan nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku màgg loo woon waaye li muy màgg ku rafetul loon aw doxalin la maanaam doxalin wi dafa rafetoon lool nga xam ne bu masaana jiite am mbooloo bu leen jiitee ba pare kenn ku ci nekk dana la wax lam la war a wax ci dëgg
te kenn du ci gis boppam ci loolu dañ daan wax ne bu masaan gis kuy def naka sudul noonu day woo mbooloo mépp au lieu mu woo kooku wax ko li mu koy wax mbooloo mépp lay woo diw nangam ak nangam bu woowee mbooleem bañ ñëw nangam ak nangam borom bi subhanahu wa taala da koy tere nañ ko bàyyi yëpp ko di def nañ ko moo tax sëñ bi daan ne wa huwa akmalul wara li fi nekk ba nekk fi daal nga xamante ni mooy gàttal wax ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mat ci mbindee bi xal-xan waxul xan ci jikko ak ci bindee ni ñu ko bindee ak jikko ji mu amee mooy ki gën a mat ci mbindee bi wal mislu xattulam yura waaye lam ca teg moo tëj wax ji wal mislu xattulam yura wala yura fi seen monsieur futa gis ku mel na moom te deefu ko gis ci jikko ak ci bind jërëjëf si Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf si Moustapha kon ñu daanelee foofu rek te ñëw ci Sëñ Mouhamed moom it mu ñëw ci li muy tëjee te ñëw ci li nga xamante si ni mooy solos guddi gi ak nan la ñu war a dundalee guddi gi waaw incha allah nga tëjee foofu noonu rek ñu yëkkati jotaay bi. mën nañu wax ne guddi promotion la ci képp kuy jullit guddi goo xam ne nit waay jëf da nga ci amee loo xam ne bu du woon a guddi gi mënu ko am ci leneen kon nag guddi la goo xam ne gu mat a profité la def li nga mën waaye comme suñu wasila bind na ci mënuñu koy jéggi dañuy indi li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim wax ci guddi gi képp koo xam ne dundal nga ko lan nga ciy jël Cheikh Serigne Touba lan mooy position bi ci guddi gi ndax xam ngeen ne coow li bari na lool am na ci suñu mbokk yi ñu bokkal diine ji am na ñuy wax ne dundal gàmmu bidaa la maanaam bidaa la ci ab jullit muy dundal gàmmu am na ñu ko jàppee noonu waaye Serigne Touba ne ta'zimuhu mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yanhatimu ala zawi taqaddumi Serigne Touba ne guddee ngi noonu de goo xam ne guddi gu màgg la gu yàlla màggal la waaye mubaarakun guddi gu yàlla teeral la ngi noonu lil fursi xablal millati mi nga wax wa suyirat kal aadami Serigne Touba di wax ne xam ngeen ne Romain yi dañoo amoon lu ñu wooyee bu xëyratu saawa di benn dex gu ndaw goo xam ne dañ ko fonkoon lool doon ko jaamu ñu wax ne ca dex googu keroog bi rasulillahi ganee jamono boo xëyoon jaar fa danga day mel ne maanaam wa suyirat kal aadami day mel ne mësta am ndax dafa mujj doonu kekk seey ba jeex takk waaye muy wax ba tey nag wa jaa al xaq wa zahaqal baatil dëgg ñëw na ay caaxaan day dem loolu bokk ci li nga xam ne guddi gi àndaale na ko ci ay xarbaax waaye bi mu wax wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riya bi an samhi axbaari nabi wa rajao bi nadami Serigne Touba di wax ne bokk na ci xarbaax yi guddi gi àndaale keroog bi rasulillahi gën a jamono xam nga lu jiitu loolu dañuy wax ne maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk jinne yi nga xam ne ñoo nekk kaw suuf dañ daan dem di diglu muy jinne cheytaan yi dañ daan dem di diglu ci xibaar yi nga xam ne moom la yàlla daan jox yonente yi su ko defee suñ ñëwee di ko mën a nettali nit ñi bañ leen ci ragale jàpp ne jinne yi dañoo am nañu wax ilmul xayb te fekk loola dara amu ci lu dañ doon dem di sàcc xibaar keroog li koy dëggal mooy yàlla dafa wax ne law kaanu ya'lamuuna al xayba maa labisu fil azabi muhin ne leen ñoom jinne yi duñ dara ñoom ak yéen ak ñoom doo nga yam bu fekkoon dañoo am ilmul xayb keroog ba Souleymane faatoo duñ continuer di ko jaam ñàkk xam rek moo leen te bàyyi woon waaye ñoom ñu waxal seen bopp ne ya'uuzuuna bi rijaalin minal jinni ne nit ñi sax dañ daan musli ci jinne yi ngir ragal leen ngir loolu rek xibaar yi ñu leen daan jox waaye ci lii dëggal wax ji Serigne Touba wax ci alquran ñu ne inna kunna naquudu minha maqaida lis-sam'i suratul jinni ñu ne ñun kat dañ daan dem di sàcc xibaar di diglu waaye nag fa man yastami' al-aana yajid lahu shihaban rashadan léegi kat képp ku dem ci asamaan si di diglu ci nee na bu ay biddiw ñooy fàq di la sànni ay kii ba nga doxa ca faatu wala nga jóge fa ak yi rëcc war a jaxoo bi nadami jóge fa ànd ak rëcc gu méttee métti kon loolu keroog bi Rasuul gane jamono lañ ñàkk loola lañ mën a tuta am benn connexion bu ñuy digloo wala di jël benn xibaar ci kaw képp koo xam dundal nga guddi gi yàlla dina la may maqaama ba badsu ba nga xam ne waa Badar moom la ñuy takk boo liggéey te badsu yooyu lan lay jox nga takk ci te moo ne bu fekkee woo ko de waaye guddi gi Rasulullaahi barkeel gi ko yàlla barkeel rek moo la may daraja jooju kon loolu mat naa dundal bu baax a baax mu ñëw ci nag ki nga xam ne xañ na mënta jàng waaye yàlla jox na ko wërsëg bu ko ci defee lan moo ko ciy fekk mu ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami Sëriñ Tuubaa nin fa innahu ka man xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayrul wala mufahhim Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne mënoo jàng si guddi gi alxuraan wala xasida wala mënoo def sikar mënoo dara génneel sa wërsëg wi nga xam ne lew na la donte ab dërëm la sax nga ci jël te defoo ko ngir puukaréew waaye da nga koo def rek ngir dundal guddi gi Rasulullahi nga defar ci aw ñam jox ko ña nga xam ne ñoo ko doon jàng nee na yaa ngi mel ne ku teewoon ca xare Badar ba
ak yow ma xunay ni nga xam ne xare bu métti la woon waaye yëmoo ci loolu waaye ña doon résister di jàppale yónnante bi jàmmarloog noonu yi ba am ca ndam Sëriñ Tuubaa nee na yaa ngi mel ne ko bokk ci ñoom loolu di daraja joo xam ne dara mayu la ko lu dul guddi gi boo ci jëlee sa wërsëg doonte ab dërëm la wax sax waaye def nga ko rek ngir rasulullah defoo ko ngir fukk rek daraja jooju yàlla dina la ko jox kon guddi gi mën nañoo wax ne guddi gu màgg la ci lislaam ba tey muy ñëw di wax boo xam ne yàlla jiital na la ci mbooloo màggal guddi gi dalaa war kon nag loolu defe naa lu leer la mu ne nag waaye nan la ñuy dundalee guddi gi sëriñ bi ñëw di ne tanzimuhu bi sunnati Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu waxoon nañu lan mooy sunna. ni ko sëñ Tuubaa doon diglee ñu tanzimuhu bi sunnati léegi kay ndigal li may wax nag maa ngi jox ndigal nag mooy di kër yi nga xam ne dañ ko sañ ci def ko kër yi sëñ Tuubaa ci dëkk bu mën a doon ci réew bu mën a doon nag kay ñu ko dajoon ba def fa kër ya ñu jiw na ko mooy def suñu kër ñooy maa ngi leen sant ñu def fa gàmm. ñu fi wax ji ne tanzimuhu bi sunnat lan la ci sëriñ bi jublu mu ne mooy aw yoon te mooy lan mooy sariatul islamiyya dañ ko dundal ci lan mooy liy diine te mooy waxtaane rasulullahi ci guddi gi waxtaane ay jikkoom xool nan lañu mën a royee ci moom ba mën a am la nga xam ne wala ñu am lenn ci li ko borom subhanahu wa taala jagleel muy ay ngëne ci noonu la ñu mën a dundale mu ne képp koo xam nag defee nga ko noonu muy tanzimuhu bi sunnati Sëriñ Tuubaa nee na yaquudu naa li jël loolu dana la wommat jëmale àjjana te it danay aar sa njaboot aar sa kër yaa xam ne xiyaara wal waaye fii si fawut li sudur mooy guddi gi nga xam ne képp koo xam ne am nga feebar yi nga xam mooy faral di dal xolub doomu aadama muy ay soxar ci ñaan yu mel noonu nga xam ngeen li yàlla wax ci loolu dafa yuhaasabu xisaaban yasiira la yàlla wax amul kuy mucc ci xisaab ñëpp ciy jaar waaye nag noonu lañ lay réglé maanaam réglage bu yomb lañ lay réglé à la légèreté maanaam dañ lay woyofalal yëf yi képp ku dundal guddi ak saa jërëjëf sëñ Mouhamed mu mel ni kàddu yi am na solo lool waaw wax ji lépp neex na lool xam naa ni moom képp koo xam ne jóge nga fi da nga gën a fonk guddi gi incha allah mu mel ni sëñ Moustapha Lo moom it mooy jëwriñu jotaay bi moom it kàddu yi am na solo lool ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant sëñ Moustapha di ko sant bu baax ci waxtaan am solo bu ñu fi def di sant jëwriñu Firdawsi yëpp sëriñ Rijaal Gaynde Firdawsi ak sëriñ Moustapha Ndigal ak ñoom sëriñ Cheikh Mbacke jëf mu wóor gaa yëpp ñu ngi fi teew du nuyu nag ahlu Firdawsi gi yëpp ndaxte am na ñoo xam ne fekk wuñ jotaay bi waaye tamit xam nañ ni seen i xol ak seen i lépp mi ngi fi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm wakkam leen kola maa nan wa nasudoho wax bi naa kola maa naxtaw yàllaaw egg si nañ fi nga xam ne fi la ñuy yëkkatee jotaay bi kon suñu Rijaal nga def ñaan وليما